Sénégal moo am état bu respecté wut population ba mu jiite moo am ci réew mi Macky Sall respecté wu ñu respecté wut benn kilifa ndax moom dong laa fi gis président boo xamante ni ba mu ne daaj ba léegi sëriñ mënu koo ñaan mu ba ko te bu ko yéefari ñaane mu may leen tubaab yi luñ ko ñaan mu def ko mais sëñ Mountakha sëñ Sidi Mokhtar ñaan na ko ba dem bar sax mosu ko may sëñ Mountakha encore mi ngi nii sëñ Mansour ak ñëpp waa Tiwaawoon nag waa Ndiassane ak ñëpp ñaan nañ mayut kenn réew mi bu doon dañoo respecté fii tabaski wi jub tabaski mu xam fitna ji mu indi ci réew mi ñëpp di liggéey bëgg lu ñëbbu seen kër mu baare réew mi nii te état mosu fee am ba jox kenn mu xarum tabaski ñaar sonal nañu Ousmane Sonko nag li mu nekk moo am dëgg mënoo siise nit ki ne daa viol dem ba gisoo preuve ci viol di ko tëj ci leneen du dëgg sénégalais yi nag moom lu mu ne man moom lu mu jaral sénégalais jaral na ma ko man. yow da ngaa jàpp ne maanaam tëj gi ñu bëgg a tëj Ousmane Sonko moo waral lii lépp. moo waral lii lépp te du dëgg du yoon sénégalais yi fi mu toll Ousmane Sonko defalu leen dara Ousmane Sonko defaluma dara man mosuma koo gis 100% nii télé laa koy gis mais moo ne ci dëgg. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm tey nag ñi ñëw fii fi nga xam ne nii moom moo di Mbacke Bawal di jàngal li nga xam ne ni daanaka moom moo fi xewoon muy jamono ji nemmeeku nañ ne dëkk bi bëri na ay manifestant te bëri na tamit maanaam luñ fi yàq lool jamono ji nag ñi ngi fii nii ci diwaanu Mbacke Bawal bu ko defee ñaar leen wan li nga xam ne ni daanaka moom moo fi xewoon depuis ñaari fan yi muy ajuma ak samedi ak li nga xam ne ni daanaka moom lañ fi nemmeeku ngeen topp ñu rek bu ko defee ñi wan leen li nga xam ne ni moom mooy xew fii nii ngeen ànd ak 5M TV Sénégal ñi leen wax nag ngeen wéy di abonné ak di partager li nga xam ne ni moom moo di vidéo yi bu ko defee ñi wan leen li nga xam ne ni moom mooy xew fii nii ci diwaanu Mbacke. sëñ bi maa ngi ziar. doole ziar wér ku baax. doole yaa am jàmm. maa ngi sant yàlla wér. noo gisee manifestation yi fi amoon fan yii jàll. tar na lool yàq nañ suñu moo ko defar kët bono yi bëri met na suñu lool première fois bi sax ci la gën a met waaye ins bi su mujj sax daanaka dañ kaa teel a programme sax dañ kaa teel a programme am na pono yoo xamante ne sax dañoo mujj jot teel ba ndax première fois moom seen pono yi bëri yàq nañ ko da ci am ñoo xamante ne sax suñu moo ko defar kët pono yi surtout man mii nii daji am na pono yoo xamante ne baax na waaye teewut gars yi dañ kaa taal yàqu ko dernière manifestation sax teewut demoon nañ bay bëgg a daaj kas bi heureusement daa am koo xamante ni dañoo xamante ni ci lay ñëwee après dal seen kaw ci la mujj gars yi mujj rek waaye métti na suñu lool ay yàqal nañu tamit et puis tamit mooy lool. noo gisee booy daanaka jamono ji mën naa ne fii nii bëri woon na luñ fi taal ba xam yéen seen i pono daanaka lu bëri booy dañ koo taal wala. waaw premier manifestation moom ba ñu soo commencé boobu moom yàqal nañu moom yàq nañ suñu pono boobu taal nañ suñu pono waaye mu jëndeel man manifesté wu moom dañoo xam ne ins bii nii gars yi luñ taalaa réew mi lañ bëgg a def nii moo waral ñi jël suñu pono yëpp denc ko. kon fi mu toll nii kon da ngeen a jël pono yu bëri daa koy denc ngir bañ booy taal ko. waaw ins bii pono daanaka am na pono yoo xam ne dañ kaa jël denc ko waaw. noo gisee yàq gi maanaam kan la Macky Sall Sonko wala booy ñoo mer wala lan la. non yàq gi moom met na yàq gi moom met na ins bii moom suñu réew mi dañ see bëgg jàmm waaye bëgguñu si loo xamante ne day daal suñu réew mi loo xamante ne day éral suñu réew mi moom dañ see bëgg jàmm yàq met na lool suñu moo ko defar kët bëna yi yàqal nañ leen day ñoom xeexaluñ kenn Sonko nekkuluñ Macky Sall ñoom dañuy liggéey pour def seen poste. mais nga yaakaar ne maanaam njiitu réew mi bu fekkoon dafa génn wax maanaam lépp du calmé. waaw daa war a génn wax maanaam génn wax loo xamante ni jeunes yi après dañu reculer waat maanaam dinañ mën a reculer waat bu baax ndax SB métti na lool métti na suñu lool SB ñun daanaka ci fii ne la ñu nekk SB nii daanaka suñ nangoo maanaam génn si yenn bagage sax dañ am bagage yoo xamante ne SB nii maanaam dañ koy bàyyi ci biir ndax maanaam dara su amee ñu su mën a sóoraale bu baax SB daanaka Sénégal léegi maanaam léegi ci risque la ñu doxee quoi ci risque la ñu nekkee. mais kon fii nekkul ne yow donc yaa yàqule mais am na sa yenn moroom yi defarkat bu nu yoo xam ne yàqul nañ ci mbir mi. waaw bëri na si sama moroom yi defarkat bu nu yàqale yu yàqu surtout premier manifesté wu moom daanaka mu ngi su bëri ak man mii wax ak yow mii man sama bagage dafa yàqu te bëri na ñoo xamante ni ñoom dañoo yàqale waaw dernier manifesté moom ñu su bëri moom dañ kaa waaj dernier manifesté moom ñu si yàqale moom ñu si yàqale moom xam naa moom duñ bëri yenn bëri du mën a nag wax dëgg yàlla amut waaye xam naa yoo tax gars yi su bëri moom dañ kaa waaj dañoo xam ne ins bi ne gars dañuy taalaat réew mi moo tax seen pono yi nekku si biir xaaj bi dañ kaa jël denc ko ku ci mel ne man mi sama pono yi damaa jël denc ko. sa kàddu gu mujj maanaam boo amee maanaam message booy lancé maanaam ñi nga xam ne ni daanaka ñoom ñoo lay suivre ci 5M TV Sénégal. waaw maa ngi rafetlu yéen seen ñëwaay maa ngi rafetlu bu baax li ngeen def ni am na solo bu baax a baax am na solo bu wéer wax di lancer sama message rek maanaam réew mi ñun dañoo soxla jàmm bàyyi wala ñoo soxla jàmm ci boobu moo war a am réew mi ñun ay citoyen lañ ñun ay jeunes lañ
ñu ay jeunes lañ dañ jàppale jeunes yi jeunes dafa bi def jamono yi moo met dañ jàppale jeunes yi dañoo war a jàppale jeunes yi Macky Sall nag gis jeunes yi ab jamono yi moo tar dañ jàppale jeunes yi nii waaw ab réew soo ñu nekkee da nga war a jàppale jeunes yi dañoo war a jàppale jeunes yi nii ndax réew bi dafa met dañoo war a jàppale jeunes yi mais ma laaj benn laaj maanaam yéen ñi nga xam ne daanaka nekku leen Macky nekku leen Sonko da ngeen liggéey seen liggéey ñëw yàq leen maanaam loolu maanaam noo ko gisee ay yow maanaam nan la def man du ma Macky du Sonko man kuy ñëw defar sama réew ak kuy jëmale sama réew kanam man kooku laay jiital man du ma Macky du ma Sonko man nekkuma ci kenn waaw waaye en tout cas nañ jàppale jeunes yi jàppale réew mi soxla nañ leneen lu dul lii nii ay taal yi lii nit bi ñëpp ci fi ne lañ nekk di nga gis ñoo xamante ne lacrymogène day dugg ba seen biir kër di gis ñoo xamante ne bi ñoo ngi ci mort maanaam dafa métti lool seen yaay bi nii ci finne la ñuy nekk da ngay gis maire sax da ngay xëy ñi lay woo wala sa mbokk wala sa yeneen mbokk di la woo dafa métti lool nañ jàppale jeunes yi réew mi bi dañoo soxla jàmm waaw réew mi dañoo soxla jàmm réew mi dañoo soxla jàmm lii ci boobu da yàq si démocratie waaw ay jigéen ak góor moom ay jigéen ak ay yooyu moom sax ay caaxaan kas la waaw kon baax na ñoo ko déggandoo bu ko defee sama cameraman nga ma jëlal li nga xam ne ni moom moo di place bi daanaka dafa wàññi ay bagages yu bëri ngir bañ booy daal koy yàq ndax nee na première manifestation yi booy njëkk amal fii am na ay pneu yu bëri yoo xam ne nii booy dañ koo taal te loolu daanaka moo tax mu daal di teel a rawale bagage am ngir bañ ñaa di yàq li nga xam ne ni moom moo di ay bagage am kon ñi ànd ak yéen rek di wéy deen defal li nga xam ne ni moom moo di interview bi daal di laaj ñenn ci ñi nga xam ne nii daanaka ñoo nekk fii nii ci diwaanu Mbacke Bawol leen di toppal li nga xam ne ni daanaka moom moo xewoon fii nii ci diwaanu Mbacke bu ko defee ñaa di doxantu tuuti rek daal di jéem a xool ñi nga xam ne ni daanaka ñoom ñoo nekk fii nii ci diwaan bu Mbacke mais nag ngeen ànd ak 5M TV Sénégal ñi leen di wax ngeen di wéy di abonné ak di partager li nga xam ne ni moom moo di vidéo yi ñu daal di doxantu nànk rek bu ko defee ñu daal di laaj ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk fii nii ci diwaan bu Mbacke voilà kon sama cameraman dang may topp bu ko defee ma jim fee jël ay quelques personnes laaj leen maanaam niñ gisee li nga xam ne nii moom moo di manifestation yi ndax dafa mel ni fii taroon na lool jamono ji fi ñu taxaw ni maanaam fii ni ñu nekk nii fi la lu bëri xewee maanaam fi la lu bëri xewee te fi la lu bëri yàqoo. manifestation yi vraiment métti na trop yëpp mënoon naa bañ a am te bàyyi Macky mu jeexal mandaam rek Ousmane Sonko toog. mais est-ce que yaakaaroon ne maanaam troisième mandat bi moo tax gars yi di def. troisième mandat moom mënul am ndax Macky defu fi dara. mënul am. ñëpp sonn nañ ñun papa yi sonn nañ ñun doom yi sonn nañ tout le monde de Mbacké entre Touba yi sonn nañ lekk ñu naanu ñu amatuñu dara. noo gisee manifestation maanaam yow fi ngay liggéeyee wala. waaw manifestation bi yàq nañ essence yi yàq nañ essence yi ñun suñuy dañuy sànni xeer suñuy marchandise di yàqu daal moom daal lii kenn xamul lu mu doon. daanaka yow fi nga toog nii mën naan daanaka booy yu bëri nekkoon nañ fi di sànni ay xeer ak takk der yi. waaw ba kenn yàqlu fi dara. kenn yàqu fi dara waaye dañoo tali bi yëpp yàq nañ kay station bee. station yi. waaw station yi yàq nañ ko. boo amee message booy wax ñi nga xam ne ni ñoom ñoo jiite réew mi loo leen di wax. ñi sànni xeer yi di ko defee noonu mor sañoon duñ ko defee noonu nan teey ba élection ñëw ñu xool ku gagné réew mi waaye bi mu nii Macky moo yore réew mi te ku yëngu mu def la ci kaso bi defu fi dara nag depuis 2012 il n'a rien fait. kon daal lii lépp moom Macky Sall la. lii lépp Macky Sall la sonal nañu na dem rek. Sénégal moo am état bu respecté wut population ba mu jiite moo am ci réew mi Macky Sall respecté wu ñu respecté wut benn kilifa ndax moom dong laa fi gis président boo xamante ni ba mu ne daaj ba léegi sëriñ mënu koo ñaan mu ba ko te bu ko yéefari ñaane mu may leen tubaab yi luñ ko ñaan mu def ko mais sëñ Mountakha sëñ Sidi Mokhtar ñaan na ko ba dem bar sax mosu ko may sëñ Mountakha encore mi ngi nii sëñ Mansour ak ñëpp waa Tiwaawoon nag waa Ndiassane ak ñëpp ñaan nañ mayut kenn réew mi bu doon danoo respecté fii tabaski wi jub tabaski mu xam fitna ji mu indi ci réew mi ñëpp di liggéey bëgg lu ñëbbu seen kër mu baare réew mi nii te état mosu fee am ba jox kenn xarum tabaski ñaar sonal nañu Ousmane Sonko nag li mu nekk moo am dëgg mënoo siise nit ki ne daa viol dem ba gisoo preuve ci viol di ko tëj ci leneen du dëgg sénégalais yi nag moom lu mu leen man moom lu mu jaral sénégalais jaral na ma ko man. yow da ngaa jàpp ne maanaam tëj gi ñu bëgg a tëj Ousmane Sonko moo waral lii lépp. moo waral lii lépp te du dëgg du yoon sénégalais yi fi mu toll Ousmane Sonko defalu leen dara Ousmane Sonko defalu ma dara man mosuma koo gis 100% nii télé laa koy gis mais moo ne ci dëgg Macky Sall jaar na fi ba tey ma gis ko fu ne gis nañ ko fa mosuma gis Ousmane Sonko man mais Ousmane Sonko moo am dëgg dafa nekk dëgg dafa leen a gën a nekk nitug jullit gën leen a ak ci yàlla suñu borom
yàlla suñu borom daa bind ñoo xamante ne nii duñ tëdd kaso te Ousmane Sonko ci la bokk. ah noo gisee ne maanaam fi ñu toll nii neen dañ ko daan li nga xam ne ni moom moo di ñaari atu kaso. daan yooyu dañuy arrière rek ñun Sénégalais yi duñu reculer duñ dellu ginnaaw ci lii ñu nekk ci la ñuy nekk na réew mi tàkk jéppét boy. déedéet waay. ankay mooy defar réew mi réew yi fi jekk yëpp dañoo tàkk door a jekk. réew yi fi jekk yëpp mais yaakaaroon na fi mu toll nii maanaam mënuñoo waxtaan ba daal di indi ak dal ci réew. moom nangu ta waxtaan bi Macky Sall nangu ta waxtaan li muy waxtaan mooy leneen mais nangu ta waxtaan cadre Ousmane Sonko te ñun cadre Ousmane Sonko la ñuy waxtaanuñ ci beneen cadre. sa kàddu gu mujj. sama kàddu gu mujj mooy sénégalais yi fañ nekkoon buñ fa jóg bu kenn dellu gannaaw. déranger nan nu déranger wun nu daal parce que wax dëgg yàlla ay moto lañ yor fekk nañ ne si arrêt bi di taal seen i pono mais ñun ñi si wàllu Jakarta yi moom amul kenn ko si yëngu koo xam ne di nga jël xal wala safara nga sànni wala ngay jëm a toppanteeg alkaati yi amu fi. kon yéen maanaam da leen fekk fi ngeen liggéeyee ñu commencé manifester yéen ñëpp ngeen dem. ñun booba ñu ngi suñuy kër ñun ñëpp fu mu toll nii Jakarta boo fi gis rek ku koy dawal ma nga këram fu mu toll nii parce que fii kenn mënu fee taxaw di nooyi. mais noo gisee woon booy yi ak takk der yi. ah wax dëgg yàlla saf na sàpp de wax dëgg yàlla moom saf na sàpp moom amul weex na xatt daal. boo amee benn message boo xam ne ni maanaam da nga koy lancé looy wax jeunesse bi. xanaa ñu gën a góorgóorlu rek takkaat laxasaay yi gën a góorgóorlu ku suñ borom jox ndam daal nga xam ne suñ borom jox na la ndam daal wax dëgg yàlla. waaw kon ñoo ko déggandoo dégg nga ni mu ko waxee ba tey. am na yàqu-yàqu yu xaw a bëri parce que comme poste courant bi ak poto poste courant bi tamit ak am na oto yu taal fii ay bëri na daal. daanaka mën naa ne fii nii fi la booy yi nekkoon doon manifester te yéen tamit daanaka fi ngeen liggéeyee maanaam bi booy ñëwee nan la leen def ak yéen maanaam noo leen doxalee ak booy. man moom manifestation yi 2 jours yëpp du ma gont mooy xëy rek waaw du ma gont damay gaara sama moto après ñëw toog di seetaan mais du ma gont parce que fii lu ma fi gis rek bu ma xëyee laa koy gis mais du ma ko gis ci journée bi fii moom doo fi mën a agsi moo tax manifestation yi ñi manifester fii la ñu ëppee ak côté bii. noo gisee ndaw ñi maanaam fi mu toll nii maanaam nin jugtee maanaam jug di xeex seen ak seen élève boo amee maanaam message boolee nii wax looy wax ndaw waaw noonu la xam nga ñun ñëpp moom ndaw ñi dañoo am lu ñu naqar rek réew moo doxul parce que yow da nga yor xaalis sax doo mën a liggéey. mais nga yaakaar loolu kan la Macky Sall wala. waaw moom lañ ko mën a jiiñ parce que moom moo nekk si kaw moom lañ ko mën a jiiñ parce que amul ne maanaam tey jii bu génnoon wax maanaam lépp dina selaw. waaw génn wax gi moom mooy mu bàyyi booy bi rek bàyyi nañ booy bi affaire bi lépp jeex. mu bàyyi booy. booy bi lépp jeex. booy moo ci kan. mooy Sonko. mu bàyyi Sonko. képp affaire yi jeex affaire benn baat la rek. kon Sonko daal moo tax gars yi def lii lépp. lii lépp moom la waaw réew mi neexul ba noppi mu boole si di jàpp nit ñi xam nga di jaay doole affaire yooyu daal moom bu ko bàyyul moom manifestation day gën a métti rek parce que gars yi dañoo am lu leen naqari yàgg nañoo am lu leen naqari nag mais dañoo sës ku sës da ngay taxaw. baax na. waaw kay jaajëf. kon ñoo ko déggandoo daanaka ku sës da ngay taxaw ba tax booy ñoom ñu ngi wéyal li nga xam ne ni moom moo di wane seen naqar ba tey ci 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné ak di partager li nga xam ne ni moom moo di vidéo yi ñeene wan li nga xam ne ni moom mooy xewoon fii ne ci diwaanu Mbàkke nga xamante ne ni ñoom ñooy njiit war nañ xoolaat seen bopp bu baax xam ne nii li ñu dugg nii lépp ñoom ñoo ko dugal si bopp askan bi. kon daal lii daanaka mën naa ne nguur gi moo ko waral. moo ko waral waaw parce que xam nga maanaam Sénégal maa jégalu si wax ji maanaam ñu jàng bariwuñ quoi daanaka lépp loo si def lu nekk rek da nga koy def mu leer nga wax ko fàng dajji nit ñi xam ne nii la demee wala nii mais soo jëlee wax ji tënk ko si benn côté ba pare di ko bàyyiloo xel nit ñi am na ñoo xamante ne nii duñ ko comprendre loolu moo waral lii lépp mais suñ leeraloon affaire bi bu yàgg ba léegi konoon lii lépp na bañ a am. kon jamono ji gone yi dañoo yeewu moo tax daanaka lu ñëw rek maanaam dana xam fi mu jëm. voilà noonu la demee lu ci bari daal loolu moo koy waral quoi waaw. boo gisee fi nga xam ne daanaka fi la manifestation yi amoon te yéen fi ngeen liggéeyee maanaam bi booy ñëwee di jàmmaloo ak takk der yéen noonu leen ko gisee. sonal nañu trop escanté nañu yàqal nañu suñuy bagage mais dañuy muñ rek xam ne nii maanaam xëy na yàlla jeexal dina ko jeexal léegi bu soobee yàlla ndax xanaa duñ bàyyi nii mu jàll nii mu continuer nii il faut ñu xoolaat seen bopp bu baax waaw ndax lii ko gis ku nekk doo ko rafetlu. bu amee message booy jàllale fi ñu toll nii maanaam looy wax ñu lay suivre. kilifa yi ñëpp képp koo xamante ne nii yaa ngi si ŋànk Sénégal rek war ngaa mën a wax si Sénégal lu baax loo xamante ne nii maanaam nit ñi buñ ko déggee dinañ si mën a roy waaw ndax si kàddu yi si lay nit ñi di joggi bay def loo xamante ne nii nag si du noonu wala si wax ji ndax ñoom bu ñu jiitee ba pare ku toog si télé bi di wax loo xamante ne nii bàyyi mooy loolu wala ngay wax si rajo bi loo xamante ne nii xale yi duñ ko mën a dégg
léegi bu ko defee bu ñu génnee dañ koy dox si mbedd mi. lii leen indiloon ci li nga xam ne nii moom mooy xewoon fii nii ci diwaanu Mbacké dégg nañ li nga xam ne nii moom moo di daanaka dégg nañ ñi nga xam ne nii daanaka moom lañ fi fekk jox nañ tamit seen xalaat ci li nga xam ne nii moom mooy xew ci réew mi kon lii rek moom moo fi amoon fi nga xam ne nii moom moo di ci diwaanu Mbacké ginnaaw ñaar fan yi nga xam ne nii booy doon nañ am ay yëngu-yëngal daanaka lii daal lañ fi nemmeeku kon ba tey ngeen wéy di abonné ak di partager li nga xam ne nii moom moo di vidéo yi ngeen di wéy di suivre li nga xam ne nii moom moo di 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf